bismillahi rahmani rahim. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. yahudi kuñ naan Malik ibnu Sayd boobu moo doon kilifa gi yahudi ci Madina. dafa seet ci yonent bi moom ñim àndat. mën naa am gannaaw yonent bi dikkee Madina la, kon ay bi madaniya la. mën naa am it Makka la mu fekkoon, kon ay bi makkiya la. bam demee moom ak ñum àndat ak ña fa nekk, ñu toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne ko jàng nga ci Tawreet? mu ne yàlla bëggut fóori joo duuf de. jàng nga ko ci Tawreet de? mu ne ko jàng naa ko ca. mu ne yow nag moom nga waxtu bu ne ñu lay jox nga de lekk rek. li nga jàng ci Tawreet mu ne yàlla bëggut ko, loolu de moom nga. boobu yonent bi waxee loolu nit ñi ree lool. mu dal di mer nag, bi mu meree wax ni yàlla wàcce bu dara. su fekkee alquran la doon weddi, far na weddi haale Tawreet. loolu nag boo ko bokkee yow tamit yéegee nag yow li nga wax lu ko taxawa. mu ne Muhammad moo merloo. ñu ne ko yow su fekkee boo meree da ngay wax ci lu dul dëgg, dañ lay folli fi nga tegoon, suñ la tegoon dañ la fay teggi ñu teg fa Kaabu bnul Ashraf. waaye xam nga folli ku bon fal ku bon la rek. loolu alquran di tontu. mu ne wa maa qadaru màggaluñ de ñoom yahuud yi allah yàlla xaqa qadri yi dëgg-dëggu màggalam. nañ waroon màggale yàlla dëgg-dëgg màggale wuñ ko ko. wala maa qadaru xamuñu de allah yàlla xaqa qadri yi dëgg-dëggu xamam. ñoom nañ waroon a xamee yàlla ba nangul ko matam, xamee wuñ ko ko de. gis ngir walla nga ne xaaloo ba ñuy wax yonent bi, ñuy wax ak yonent bi naan ko maa ansala wàccewut allahu yàlla ala basarin ci kenn nit min shay'in dara. ñu ne wàcce dara ci kenn nit xamul. ñoom yahuudi ñoo wax loolu. déglu leen yonent bi wax ne mu ngi ci Tawraat, mu nekk ci Tawraat. loolu naqadi leen. ñu bëgg weddi yonent bi par weddi Tawraat mi nga xam ne mooy seen kitab samawi, li ñu wax ne mooy seen sasukaay. mu ne loolu lañ wax de. muy wax yonent bi lu mu leen a tontu. mu ne ko qul wax leen ne man ana kan ansala wàcce na mu alkitaaba téere alladi téere bi nga xam ne jaa a dikke woon na bii ci moom Muusa téere boobu Muusa andi woon ku ko wàcce nuuran muy leer, muy téere boo xam ne xol yàgg nañ ci gindeekoo wudante gindeekoo kaay li naa si ñaal nit ñi. muy téere boo xam ne ay xatteem nit ñi yàgg nañ ci xattewoo. kan moo wàcce woon téere boobu ci Muusa? mu nekk téere boo xam ne taj'aluunahu da ngeen ko def yéen yahuud yi xaraatiisa muy ay xaaj-xaaj. yeneen ko bind def ko ay xaaj-xaaj. tubduunahaa mbirum da ngeen feeñal lu leen nekk ci xaaj-xaaj yooyu. li leen arrangé ngeen de ko feeñal. wa tuxfuuna ngeen de ca nëbbu kasiiran lu bari. li dëppoo rek seen bànneexi bakkan ngeen di ko nëbbu. ni ki melo yonent bi ak ayatu rajm. kan moo wàcce woon téere boobu Muusa andi. xol yi doon ci gindeekoo, xatte yi doon ci leere. mu nekk téere boo xam ne yeneen ko bind def ko muy ay xaaji-xaaj ci seen biir. nekk téere boo xam ne li ngeen jàpp ne moo dëppoo seen bànneexi bakkan moom ngeen cee feeñal. su leen neexul ngeen di ko nëbb. wa limtum te xamalees na leen sax yéen yahuud yi maa lu xam ne lam taalamu xamu leen ko xoon antum yéen wala abawkum du càggeen seeni baay. même seen téere boobu xam na ci yoo xam ne leerul leen xoon. da ngeen ci doon wuute yenu neen. ci alquran yi ngeen ko xamee. ci alquran yi ngeen ko xamee. kan moo wàcce woon téere boobu? laaj leen ko. buñ tontu qul ni leen allah yàlla ko wàcce woon.
ñoom ñoo ne yàlla wàcce wut ci kenn nag ni dara laaj leen ko wàcce woon taw rek buñ lay tontu yàlla la ñuy wax de wala buñ tontu ne Allah summa darhum topp nga bàyyi leen yal'abuuna ñii fo fi xawdihim ci seen xuus gi su ko defee nga bàyyi leen seen waxi neen yi dafa am ñu ne aaya bi dañ ko folli boo dafa fekk jihaad xamagul rek waaye loolu neexul a xam aaya bi ñëwul pour indi àtte dafa ñëw rek pour tëkku duñ ko def folli moo ci nekk ñëwul pour indi àtte dafa ñëw rek pour tëkku te tëkku moom duñ koy folli moo tax wax ne daal aaya bi man suux la kooku daal fii maa fii minal boot maa fii minal boot kon ne leen Allah yàlla ko wàcce woon de buñ ko waxul waxal loolu ndax loolay tontu bi summa darhum topp nga wàcce leen yal'abuuna ñii fo fii xawdihim ci seen xus ga seen neen yi alquran mi ñi bëgg a wéeti ba tax ñu ne ma anzalallahu ala basarin min shay'in te loolu de lu xam ne àtte bu dal seen kaw la far alquran mi ci lay wax mu ne wa haada alquran mii nag kitaabun téere la anzalnaahu boobu wàcce nañu ko téere la bu xam ne ñun yàlla ñoo ko wàcce mubaarakun téere bëre bu ñu barkeel mu nekk téere bu ànd ak barke képp ku ànd ak moom da ngay yokku ci yiw al baraka li muy firi mooy annama yokkute waaw képp ku ànd ak moom da ngay yokku ci yiw musaddiqul ladi aji dëggal la li nga xam ne bayna yaday nekk na ci kanamam mu nekk téere boo xam ne day dëggal yi ko jiitu ci saxal tawhid dëggal yi ko jiitu ci saxal nubuwa muy al injil at tawra ak yeneen kutub samawi yi jiitu woon dañ ko andi ndég barkeel wali tundira ak ngir nang cee waadee yow yonent bi ummul qura mooy waa Makka wa man ak ñi nga xam ne xawlaha nekk nañ ci ummul qura mu nekk téere boo xam ne dañ cee waadee ñi dëkkee ummul qura te mooy Makka boo gisee ñi ko wax ummul qura mooy jullit ñëpp mooy seen xibla jullit ñëpp mooy seen xibla te itam dëkkee àddina bi moo ci mag kon mën nañ ko naan ummul qura wa man ak ñi nga xam ne xawlaha ñu ngi ci kéew nga am ak ñi ko wër mooy mbooleem masariqul ardi ak magharibul ardi yëpp rek dañoo wër Makka téere la bu xam ne wàcce nañ ko pour nañ ci waatee nit ñi ñëpp walladina ñi nga xam ne nag yoominuuna danañu gëm bil axirati ci àllaaxira ñi nga xam ne gëm nañ àllaaxira ne dana ñëw ñoom de yoominuuna danañu gëm bii ci téere boobu ñoom de dëggal nañ téere boobu ne ci yàlla la baxoo lu cay santaane bi yàlla la lu cay xaaye bi yàlla la lu cay xam le yàlla la ñi gëm àllaaxira de pas-pas bii la ñoom ci téere bi waxum te ñoom yu xaafidoona danañu sàmmanteet ala salaatihim ci seeni julli te it ñu fonk julli lañ duñ koy sàgganee ndaxam seen léppi diina lañ fonk waaye boo gisee ñi tànn julli moo gën a foor ci xawaayidul islam mooy li nga xam ne ñaare ku ko rafetal rek dana jubal inna salata tanha anil fahsaa'i wal munkar waaye lépp nag lañ fonk julli nag lañ tudd lu tax moo di moom mooy qaa'idatul ibaadaat mooy ummu tahaati soo amee rek lépp fay rafet lu moo tax ñu tudd ko moom kenn maanaam wala dina ñi nga xam ne yuminuuna danañu dëggal bil axirati ci àllaaxira yuminuuna danañu dëggal bihi ci téere boobu ñi gëm àllaaxira ñépp de gëm nañ téere boobu wowum te ñoom yu xaafiduuna danañu sàmmanteel ala salaatihim ci seeni julli te nag ñu fonk julli lañ léppi diina lañ fonk waaye tudd giñ tudd julli na julli toll ci diina la loolu moo tax rek
waman dét kenn adlamu di gën a tooñ même man ci ku xam ne iftara fent namu alallahi ci yàlla kadiban fen de jël ay fen de ko jëmale ci yàlla ku ko def kenn gënu laa doon tooñkat di ko askanee sori di ko askanee doom loolu ku ko def kenn gënu laa doon fenkat kenn gënu laa doon tooñkat ku ko def kenn gënu laa doon tooñkat aw qaala walla mu naan ooxiya wax yóof na ilaya jëm ci man wala mu yuuxate wax yóoful ilaya jëm ci am sayun dara wala muy xoote yonente te duu ko loolu ku ko def kenn gënu koo tooñ ku mel ni Musaylimatul Kaddaab ci Yamaama ku mel ni suma kii nuñ ko waxee sa jaar ba tey ci Yamaama ku mel ni Al-Aswadul Anasi ci Sanha ku mel ni Tulayhatul Asadi ci Banu Asad ak ku mel ni Abdullah ibn Abi Sarhin ñii ci seen sabab ci la aaya bi wàcce woon Abdullah ibn Abi Sarhin dafa duggoon ci lislaam bim dikkee Madina nekk bindkat tax yonent bi de ko binduloo de su koy binduloo alxuraan dañ dem ci benn barab mu war a nekk hasiisan hakiiman dafa bind gafuuran rahiiman dem ci beneen barab mu war a nekk leneen mu bind fa leneen xam nga loolu wuruj dëgg la benn bis nag yonent bi di ko binduloo ci suratul mu'minuun wa laqad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiinin noonu lay waxee aaya bi yonent bi di wax muy bind ba tartiib xilqatil insaani hàgg moom la ibn Abi Sarin mu hiimu lool mu ne fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin yonent bi ne ko bindal loola ci topp ba mu ko defee nag mu murtad dem Makka wax ne su fekkee Muhammad li muy wax ne fañ ko wax yu dëgg la kon ne liñ koy waxal man ñu ngi mu koy waxal tey daal dama wax mu ne ma loolu la su fekkee liñ koy wax ay fen la nag kon de mu ngi noonu man daal génn naa yonent bi nee na loon na deretam keroog fadu Makkata waaye gannaaw gi tuub na rafetal na lislaamam bu baax a baax ku mel ni Tulayhatul Asadi ci Banu Asad la bokkoon xoote xoon na nubuwa ci gannaaw yonent bi bokkoon na ci ñi murtad Abu Bakrin song na ko xare mu daw gannaaw gi mujj na tuub ku mel ni Musaylimatul Kaddaab xare bi Yamaama ci lañ ko reye Wahsh ibn Harb moo ko rey Al-Aswadul Ansi ki nekkoon Sanaa ko moom néegam lañ ko rendee ci dunda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi demee noonu le lay tëkku ne kenn gënu ne doon tooñkat su ko defee nag li yëpp nag dañ cee xamee doxee fu àggul ci yàlla rek de tuddoo ci yàlla loo xam ne nekkul ci yow loolu baaxut loolu lañ ciy jàngi affaire daawa moo baaxut loolu moo baaxut loolu lañ ci war a jàngee rek affaire daawa moom lañu war a baax ma ne waman dét kenn adlamu di gën a tooñ même man ci ku xam ne iftara fent na mu alallahi ci yàlla kadiban fen aw qaala wala mu naan uxiya wax yóof na ilaya jëm ci man wala mu yuxaate wax yóoful ilaya jëm ci man say un dara waman ak ku xam ne qaala wax na ne sa unsilu xesi naa wàcce mislama kem li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla ku mel Nadr ibnul Haaris ak ñi muy toogal di wax naan law na saa'u la qul naa misla hasa Muhammad li muy wax man daf ma neexul rek waaye ni konoon ma indi lu ko mel kooki de kenn gënu koo tooñ ko naan li yàlla wàcce man mën naa koo wàcce kenn gënu koo tooñ de mooy noonu Nadr ibnul Haaris ak ñi bokkal mbir xam ñu naan law na saa'u la qul naa misla hasa mu ne ñii de kenn gënu leen a tooñ walaw tara boo gisoon idi zaalimoona bi nga xam ba tooñkat yi bu way tooñ yi ñi wax kooku di fent ay fen ci yàlla ak kooku naan uhiya ilayya ak kooku naan sa unsilu misla ma ansalallahu ay ko ci gisoon fii xamaratil mawti bañ nekkee ci tiisi dee koo ci gisoon bam nekkee ci tiisi dee wal malaikatu te malaaka yi baasitoo aydihim way tàll lañ seeni loxo jëmale leen ci ñoom malaaka yi yi jël seeni rooxu ëpp leen doole yërëm muñ leen dara di leen dóore ko sonnal di leen bugal bu baax
dañ naa leen axrijoo génne leen waaye anfusakum seeni bakkan xam ne bu ñoo jël seeni rohu dañ leen a forcé waaye génne leen seen bakkan yi waaye loolu lañ leen a wax mooy lii boo ko gisoon da nga gis lu garaaw a garaaw jawaab bi law bi dañ ko waxsam man naa am axrijoo anfusakum malaaka yi jël rohu yi dañ leen a forcé naan leen génne leen ko waaye man naa am loolu lañ ci jublu wala axrijoo anfusakum mooy su fekkee yéen man ngeen dara métti mi génne leen ci seen bopp ngeen dellu ci nof lay su fekkee yéen man ngeen dara man naa am loolu lañ ci jublu lu ci nekk day génn lañ malaaka yi dañ leen wax loolu ne al yawma ci tey su ji saw na def na leen fay adabal huuni mbugalam doxat bi ma kuntum ci sababu seen ak nekk te xooloona doon wax alallahi ci yàlla waaye dal xaqi lu du dëgg da ngeen doon fen ci yàlla tey ngeen a gis fay gi de yéen a ko doon xaskanee doom yéen a ko doon xaskanee sori yéen a doon wate nu bu woon ci du dëgg tey ngeen koy gis de tey ngeen koy gis de al yawma ci tey su ji saw na dees na leen fay adabal hooni mbugalam doxat bi ma kuntum ci seen ak nekk maa masdariya la bi kawnikum te xooloona doon wax alallahi ci yàlla waaye dal xaqi lu dul dëgg wa kuntum ak seen ak nekk tastakbiroona doon rëylu an ayat yi walis gëm ay aayam ëppale woon ngeen seen bopp gëm li yàlla santaane ku ko gëm waaw su fekkee do ngeen dara te ngeen koy xam rëylu moom ku ko def dañ la toroxal rek sàkka rëylu boo xam ne borom tegu ko fet mooy lii boo ko gisoon da nga gis lu xéemu jawaab bi law bi dañ ko asaf dégg nga dañ ko asaf su ko defee lii de mooy buñ dee coono ba dalee foofa nag ba yawmal qiyaama ndax ki nga xam ne dañ ko toroxal ci deexam bu nekkee ci bàmmeelam itam toroxal rek la fay nekkee alqabru awwal manzilin min manazilil axirati imma rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufarin naar su ko defee loolu ci la ñuy nekk ba keroog bis penc bu bis penc jotee na bañ dekkal leen ana luñ leen a wax moom la lay nettalil dañ leen wax bu baax ne wala xat ji tu moonaa dikkal ngeen ñu de furaada mbiroom ngeen de wayu wéet bis boobu buñ leen dekkalee dañ leen naan nakam tey de kenn ku ne moom doog nga ànd de waaw moom de waaye ku ci doon damoo halal tey de indiwu leen fi halal de ku ci doon damoo ay jabar yu rafet tey de indiwu leen fi jabar de ku ci doon damoo doom yu bëri tey de haatu leen ak doom de ku ci doon damoo ay xarit tey de haatu leen ak xarit buñ leen a dekkal loolu lañ leen a wax kama xalaqnaakum niñ leen bindee woon awwala marratin ci yoonu njëkk ci njëlbéenal yoon kum ci mën a doon nam juddoo woon ba mooy dekkee noonu lay dekkee kenn du sol dàll kenn du sol yére kenn du xarab dégg nga kenn ku nekk daal nañ ko bindee woon buy dekki noonu lay dekkee yonent bi mu waxee hadis bi sayyidatuna Aysa def na ko jigéen ñi itam mu ne ko jigéen ñi itam mu ne ko loolu de musiba la góor ñi jigéen daje yaram mu ne mu ne kenn du tal kenn wa taraktum ngeen bàyyi maa li nga xam ne xawwal naakum joxoon nañ leen ko ci ay xeeti halal wara suhurikum ci biti seeni gannaaw nakam halal joxoon ci àddina gis leen ko fii de foofa de ku fa dem su fekkee da nga doon damoo halal fii halal du xeet nit foofa de su fekkee da nga doon damoo jabar fii jabar kese du xeet nit foofa de soo doon damoo ay doom yu bëri yëpp ci yam soo doon damoo ay xarit yoo xam ne àndu leen noon ci njub lenn ci du xeet nit foofa waaye nag ku fa yóbbu nag kalimatu shahada wala nga yóbbu fa tiyaaboy julli wala tiyaaboy koor wala tiyaaboy digrullahi yooyu de moom danga dajeeg moom waaw moom daal lépp lu waaye xamoon ci àddina moom bis penc du ànd ak moom su moyee kalimatu shahada ak amalu salih loolu de moom ku ko yor danga dajeeg moom nee leen wataraktum bàyyi ngeen de maa li nga xam ne xawal naakum joxoon nañ leen ko ci àddina ci ay xeeti halal wara soorikum ci biti seeni gannaaw sànni ngeen ko fa de wa maa nara gisuñu nag maakum ànd ak yéen sufahaakum seen way tinu yi mooy xërëm yi ngeen waxoon ne ñoo leen a tinu alladina sufaha yi nga xam ne saamtum jortu woon ngeen ne annahum naka ñoom suraka way bokk ak yàlla lañ
ci xeyoo jaamu fii kum ci yéen seen xërëm ya ngeen daan samp jàpp ne ñoo yàlla ñoo bokk xeyoo ngeen jaamu leen ngeen waxoon ne ñoo leen a tinu hendallah gisuñ leen de ñoo doon jaamu xërëm haawulaay sufahauna hendallah mu ne gisuñ leen tey de wama nara duñu gis de gisuñ de sufahaakum seen wayi tenu yi seen xërëm yi ngeen daan wax ne haawulaay sufahauna hendallah gisuñ leen de alladina sufaha yi nga xam ne maa commande nga gisuma ko woon dama ko jëlee nga alladina sufaha yi nga xam ne saamtum jortu woon ngeen ne annahum naka ñoom suraka way bokk ak yàlla la way bokk la ñoo ak yàlla fii kum ci xeyoo seen ak jaamu foogoon ngeen ne ndax xërëm yi ni yàlla xeyoo seen ak jaamu noonu lañ xeyoo seen ak jaamu yéen de dafa am ñuy jàng laqad taqataa baynukum baynu nekk fa'ili taqataa waaye defe naa ñun baynakum la ñuy jàng mu nekk zarfu mooy laqad taqataa dagg na jokkoo de baynakum ci seen diggante tey de seen diggante jeex na tàkk de loolu nag dégg nga laqad taqataa dagg na jokkoo de baynakum ci seen diggante soo ko jàngee noonu la wala laqad taqataa dagg na baynakum seen ak jokkalantoo muy fa'il lu ci nekk jàngin la wa dalla sànku na ankum walis leen ma kuntum li ngeen nekkoon tasoo moona di ko jort ci àddina naan xërëm yi ñoo leen a tinu amaamallahi xam ngeen ne du dëgg de dégg nga àllaxira dëgg rek moo fa nekk loolu mooy tax ku fa yóbbu dul dëgg doo fa am dara ku fa yóbbu dëgg doo fa am dara rek fii nag moom xëy na leneen nang fi ba ku fi naagu leneen nax la waaye àllaxira moom dëgg rek moo fa nekk moom ku fa yóbbuwul dëgg doo fa am dara doo fa am dara maanaam wadal la dal di sàkku dal di sànku ankum walis leen maa kuntum li ngeen nekkoon te sama moo ne di ko jortu naan yi ñoo leen a tenu hendallah muy wane dara ci kéemaani yàlla mu ne inna allaha naka yàlla faaliqul habbi moo de aji xar pepp mooy xar pepp gàncax génne ca loolu yàlla koy def wan na waa moo de aji xar saal mooy xar saal garab génne ca yàllay def loolu dégg nga dégg ko baax de yuxrijul hayya minal mayyiti wa muxrijul mayyiti minal hayyi daanaka dafay gën a leeralaat faaliqul habbi wan nawaa ci firi yunu ñenn yuxriju dana mu génne moom borom bi al hayya aji dundu hayyu man nga koy firee lépp lu de màgg moo xam loo xam ruuhu la wala lu xamul ruuhu la waaye fa baaxoo de màgg rek mën nga koo firee hayyu loolu mën na koo génnee minal mayiti ci lu dee lu xam ne baaxoo de màgg comme jamaat ak yooyu le ni ki garab mu ngi fàqee koo ci saal bi ni ki gàncax mu ngi fàqee koo ci pet bi duy màgg naka noonu saal bi duy màgg waaye garab bi day màgg nag man koo déggee noonu wala boog jëmm ji mu ngi fàqeen koo ci toqentu ndox bi dundul waaye jëmm ji day dundu wala njanaaw li mu ngi fàqee koo ci nen nekkul de dundu waaye njanaaw li day dundu loolu la yuxrijul hayya minal mayyiti man ko ci déggee wala sax boog ñu ne Ikrimatu ibn Abi Jahl moom de jullit la waaye mu ngi fàqee ko ci Abu Jahl ndéefar de man nga ko déggee noonu wa muxrijul mayyiti te aji génnee la aji dee minal hayyi ci aji dundu safaan ba it noonu la rek ni ngi tey mën naa génnee ci garab gi saal de mën naa génnee ci gàncax gi pepp de gàncax gi pepp xam ci garab gi saal xam ci nutfa bi maanaam jëmm ji nutfa génnee ci moom jëmm ji nen génnee ci moom su ci nekk mën nay am de mu ne saalikum seen kookule nga xam ne mooy faaliqul habbi wan nawaa koole nga xam ne mooy muxrijul hayyi minal mayyiti mooy muxrijul mayyiti minal hayyi seen kii def loolu allahu mooy yàlla de kooku mooy yàlla keeyoo jaamu de fa annaa tuufakuun naka la defi soppatee walis ngeen gëm ko ma lu tax gëmu leen ko te la yu leer yu teg la ne war ngeen koo gëm xam ma lu tax gëmu leen ko ñàkkal gëm gi ci ñoom la de
moo tax laajte bi yeddeel la rek muy wéy ba léegi mu ne faaliqul isbaax moo de aji xar suba mooy génne leer ak suba ci lëndëm ak guddi ci njëlbeenal bëccëg mooy ki def loolu dafa am ñuy jàng wa ja'alal layla waaye ñun wa ja'alul layli la ñuy jàng wa ja'alul layli mooy ki def guddi sakanan muy fu ngeen di dalee muy jamono dal moo def guddi muy jamono dal ci yéen yàlla moo leen defal loolu wa ja'alul layli mooy ki def guddi sakanan muy jamonoy dal ci yéen jamonoy noppaloo kaay la ci coono yi su ko defee jaayil ismul fa'il la xam nga al-layla mooy maf'ul la waaye xëy na sosante bi rek moo tax mu jar ko comme niñ ko daan jàngee ci Ibnu Malik mu ne wansi bisil i'maali tilwan waxfidi wa huwa li nasbi ma sibahu muqtadi ismul fa'il boo ko joxee liggéey su dee ki dee maf'ul mi dafa sësaloog moom su la neexee nga jaree ko idaafa ndax loolu la waxoon ni ngi hal hunna kaasifaatu durrihi wala nga liggéey loo ko ni ngi inna allaha baalighun amrahu kooku noonu nekk maf'ul nag ñu jar ko bil idaafa su xamee taabi'o bi dañ ko mën a nasab murahatan li mahallil matbu' yëpp jàng nañ ko ci alfiya wayul awin sib taabi'a alladhin xafat ka mubtaghi jaahin wa maalan man nahat loolu moo am fi mubtaghi jaahin wa maalan war na ne wa samsa dañoo sàmmanteeg barabu layli dégg nga wa samsa moo def jant bi moom yàlla wal qamara ak weer wi xusbaanan ñuy jumtukaay yi ngeen a xisaabee man nga ko déggee noonu moo leen defal jant bi ak weer wi muy jumtukaay yu ngeen a xisaabee seeni waxtu buy jant bi xam nga ci xat mi yi ngi cee soxla waxtu wan nga war a bay waxtu wan nga war a toppatoo yére sedd waxtu wan nga war a tukki dëkk sàngam loolu ci dox ak jant bi nga koy xamee bu dee ci weer wi naka noonu ci ngeen di réglé yenn jëflante yu gàtt yi waxtu wan nga war a fayeeku bor bi waxtu wan nga war a def lii waxtu wan nga war a def lii waxtu wan nga war a aji Makka ak yooyu mu ne saalika loolu ñu tudd yii ñu wax te mooy def guddi gi muy noppaloo kaay def jant bee weer wi muy seen xisaabu kaay taqdirul aziz nattaleeg aji not ci nguuram la wala dogalab aji not ci nguuram la xatte la bu xam ne ki ko xatte kenn du teppi xatteem alalim ku daaji xam mbiri bindeefi xatte la boo xam ne ki ko xatte ku xam liy jëriñ bindeefam yi la ñaari baat yu am solo la gis nga yow boo xamee lool waaye boo xàttee ñi teppi ko xam-xam ba la mu waroon liggéey du ko liggéey dégg nga soo xamee sañ-sañ ba boo xàttee duñ ko teppi waaye xamuloo lu xam njëriñ saate la waroon liggéey du ko liggéey waaye soo xamee sañ-sañ nag ba boo xàttee kenn du ko teppi nga xam lu xam njëriñ ba doo xàtt lu dul noonu sañ-sañ bi ak xam-xam bi day xam ba njëriñ loolu moo tax mot lépp aaya bi lu xéeme la boo ko settandee naa lu xéeme la lu xéeme la alquran bokkut ak yenn wax yi de bokkut ak yenn wax yi dara nim mel moom rek moo ko mel beneen wax melu nim mel moom rek moo ko mel waaw bu baax a baax yow boo amee sañ-sañ te xamuloo masla boo dogalee kenn du ko tekki ñàkkaa xam nga dafay tax sa dogal la mu waroon a jëriñ du ko jëriñati su fekkee yow am nga xam-xam xam lii mooy masla waaye amuloo sañ-sañ boo dogalee ñi teppi ko ñàkk nga sañ-sañ dafay waral sa xam-xam la mu waroon a liggéey du ko liggéeyati waaye soo boolee xessa ak xel mu nag sa léppay liggéey loolu moo tax dégg nga moo tax mot li aaya bi lu xéeme la mu ko siroon na xéemu nañ ci lool daal ma ne saalika loolu ñu wax la taqdirul aziz da mooy dogalab aji not la wala nattale ku not ci nguuram la alim ku xam mbiri bindeefam bi ba tey muy wax rek ci mbiru yàlla waxoo moom yàlla moomu di faaliqul habbi alladi mooy ki nga xam ne jaala def na mu mooy bind na lakum ñaar leen ak nu jooma biddiw yi moo leen bindal biddiw yi de li tahtadu ngeen na ngeen di gindeekoo bihaa ci biddiw yi
fi dulumatil barri ci lëndami jéeri yi wal bahri ak géej yi su ngeen xamee biddiw dana waral bu ngeen dox guddi man de gindeekoo ci biddiw yi bu ngeen soxlaa xibla xam ne fii la bu ngeen soxlaa yoon xam ne fii la war a génnee moo xam ci yoonu jéeri ngeen nekk wala yoonu ndox ngeen nekk képp ku xam biddiw dana ko jëriñ lii luy dox ci guddi mu ne yàlla moo leen defal loolu xat fasale nañu dafa def iltifaat xat fasale mooy biral nañ al ayat mandarga yi tegtale suñ kàttan li qawmin ñaal aw nit yaalamuuna ñuñ danañu xam mu ne ku xam de li ñu wax nii dëgg-dëgg ak leeral la ci moom yaalamuun la wax de gis nga gëstu mbiru biddiw bay jéggindee ko ulama yi ñoo koy def moo tax mu lënkale mbir mi ak xelmu ne yaalamuuna waaye ku xamul dara ci biddiw mënul loolu moo tax mu lënkale affaire bi ne yaalamuun gis nga bu baax a baax bokkul yenn wax yi bokkul ak yenn wax yi gis nga yaalamuuna bi lu ci nekk wowoo moom alladi mooy ki nga xam ne ansaakum sos na mu leen min nafsin tukkee ci bakkan waahidatin bare benn yàlla mooy ki leen bind yéen ñëpp ngeen bokk cosaanoo ci aadama ba ci Hawa sax ci aadama la cosaanoo ba ci Iisa ci aadama la cosaanoo ndax Maryam ka ko jur ci doomi aadama yi lañ bokk yàlla moo leen bind yéen ngeen cosaanoo ci kenn nit fa mustaqarrun am na saxuwaay wa mustawdaun xam na dénkuwaay itam nit nag balaa dikk ci àddina dana jaar ci ñaari barab dana jaar ci barabu nit ku góor kooku doom jooju mu xame lu ko yàlla bindee ci moom la rek waaye du kenn ku ko dénk loolu la ñuy tuddee mustaqar su ja bàyyee koo dem ci nit ku jigéen ki kooku na xame gi mu koy xame ci nit ku góor ki moo ko dénk kon foofu mooy mustawda am na ñoo noonu lañ koy firee ñu ne sulbu mooy mustaqar ruhum mooy mustawda am na ñoo loolu la ñuy wax waaye kii nag dafa wax ne ruhum mooy mustaqar sulbu mooy mustawda xëy na wa nuqirru fil arhami maana saa moo ko ci yenn waaye lu mën a xew nit ki daal ala kulli haal moom dana jaar ci nit ku góor jaar ci nit ku jigéen mu ne xat fasale nañu al ayati mandarga yi tegtale suñ kàttan li qawmin ñaal aw nit ñoo xam ne yafqahuuna danañ xam liñ leen a wax mu ne ku xam dëgg day dana xam li ñu wax nii gis nga gëstu mbiru doomu aadama ci fi mu demee toqentu ndox baxoo ci nit ku góor ki dem ci nit ku jigéen ki doon deret doon nangam ba doon nit ku sotti gis nga loolu moo gën a jafe gëstu loolu moo gën a jafe xool ci biddiw gindeeku xam-xam boobu moo gën a sew xam-xam ak gis biddiw gindeeku ca dina ko baax a baax gis nga fiq mooy dégg lu sew masala bu sew nga déggu ko loolu moo tax mu teggi xel mu indi fiq ne li qawmin yafqahuun tel mu baax a baax affaire bi waaw xamu na lu wax de waaw nit fi mu dalee de nit fi mu nekkee toqentu ndox de dox bari nit ku sotti loolu moo gën a ruq da xool ci biddiw da cee gindee ko xam-xam bay gëstu loolu moo gën a sew xam-xam bi ngay gindee ko ci biddiw te fiqhu nag mooy dégg xam-xam bu sew loolu moo tax ne xat fasana layaati mu teg ci li qawmin yafqahuun indiwul ya'lamuun ki déggoo xel mu daal jox na ko xel mu ki déggoo fiqhu jox na ko fiqhu ñu bàyyi xel cati aaya yi rek beneen moo ci des wowoo moom alladi mooy ki nga xam ne ansala wàcce na mu minas samaa'i tukkee ci asamaan maa an ndox mooy kii wàcce ci asamaan taw xanaa fa axraja far mu ne fa axraj naa jëfandikoo iltifaat fa axraj naa ñu génnee bi ci taw boobu nabaata kulli shay'in gàncax ak lépp lu baaxoo de sax taw boobu nag bu xamee lépp lu baaxoo di sax mën na caa saxee
fa axrajnaa ñu génnee minhu ci gàncax googu xadiran aji na tax gàncax googu dañ cee génnee lu naat lu werta lu xam ne nuxriju danañu génnee minhu ci aji na tax jooju habban pepp mutarakiban bu daa ji toggaloo gis nga ko de suna gi bay nga ko pocci na gubbaa ngi taxaw nekk moo lépp ànd werta noonu lay day niroog xob lépp ànd werta su ko defee nag gu boobu lépp ànd werta mooy mujj sarxe pepp yu bëri ba fees dell mooy xadiran nuxriju minhu habban mutarakiba dafa ni mu demee su na gi bu demee ba focci guub bi day def ngóot bi day werta comme xob bi rek ñooy nidoo ngóot bu werta boobu nag mooy xadir bi muy wax bu sarxee pepp nag pepp yi dañoo warante bëri sosolo moo tax nuxriju habban mutarakiba ñoo leen defal loolu ma ne fa axrajnaa ñu génnee minhu ci gàncax googu xadiran aji na tax mooy gub boobu di ngóot nga gis ko mu werta nuxriju boobu danañu génnee minhu ci aji na tax jooju habban pepp mutarakiban bu daa ci toggaloo ab jamono boo ñëwee rek nga fekk mu sarfe pepp ba fees dell mu ne yàlla mooy kii def loolu wa mina naxli nekk na ci tàndarma yi muy xabar bu jiitu min talhiha ci seeni pelax laa wax min talhiha badal la ci naxli dañoo baamu min mi rek xinwaanun ay cambar daaniyatun yurowey jege ñaante seen garab yi tàndarma yi te mooy seen pelaxi meññet yi da ngeen ci gis ay cambar yu jegehante dafay meññi gëcci cambar yi jegehante fa axrajnaa bihi nabaata kulli shay'in la wax de wa jannaatin ñi génnee leen ci it ay tool min anaabin ci xeenat ñun yàlla ñoo leen defal ay tool seen gàncax googu ngeen naan xeenat wa saytuun ak saytuun ñoo leen defal itam saytuun wa rummaana ak rummaan ñoo leen defal rummaan mustabihan mbir moom aji ni doo la seeni xob da nga ci gis ñaari garab yoo xam ne xob yi ñooy ni doo waxeera mutasaabihe te du aji niroo seeni meññat waaye bu ñàkkee ci meññat ya da nga ci gis wuutee ëppante doom wala gën a safante doom donte xob yi niroo na loolu danay xam mun yàlla mooy ki leen defal lii unzuru xool leen ila samarihi jëm ci meññatam xool leen meññatam li ñu wax nii day wane xéewal iza asmara bu meññee xool leen ko rek fi muy tàmbalee meññi wayen xëy xool leen itam ñoram seetal rek buy tàmbali meññi ni muy déparé seetal bu ñoree ni muy mel mu ne inna fi dalikum naka nekk na ci yooyu la ayatin ay mandarga yuy tegtale kàttanu yàlla li qawmin ñaal aw nit yoomi noona ñuñ danañu gëm aaya la buñ wan ñëpp waaye ñi gëm ñoo see jëriñu gis nga ba mu waxee gëstu bi diwi yàlla moo na la waxoon ndax loolu ulama yi ñoo koy def ba mu waxee jaar-jaaru nit yafqahuuna la waxoon ndax loolu ku am dégg gu sew moo ko mën a xam moo ci mën a gëstu te fiqhu mooy dégg gu sew dégg gu sew bi mu waxee xéewal yow mi noonu la indi iman bu amul sukru du am te xéewal fañ ko war a sant iman bu amul sukru du am te xéewal fañ ko war a sant loolu moo tax mu indi yow mi noonu dégg nga waa biir bu xéemee bu baax a baax boo demee ci téere bi mu ko doon gisee bi mu bindee ba li ma la wax daf ne est-ce que dara bi daf ne est-ce que dara bi loolu bi dégg nga boo demee ci téere bi mu ko doon bindee bi mu waxee pare daf ne baxir dara bi mooy est-ce que dara bi loolu la wax loolu la wax dégg nga bu baax de ba tey rek ci kufaar yi seeni mbir ni mu tëddee rek mu ne wajaaloo def nañ de ñoom musrikoona yi Jalaalayni bi li mu wax mooy mooy lillahi mooy mafool mu ñaareel mu ñu jiital suraka di mafool mu njëkk al jinna di badal defe naa loolu la wax ci wax boobu soo koy firi da nga naan wajaaloo defal nañ ñoom musrikoona yi lillahi ñaal yàlla mooy fasal nañ yàlla suraka ay way bokk yu ànd ak moom ci xeeyoo jaamu suraka yi la al jinne yi la dañoo xemale jinne ak yàlla
ci xeyoo jaamu li tax ñu ne fa ñoo jaamu jinne yi mooy jinne moo leen xaw a jaamu xërëm ñu xëy ji ko waaye na i'raab boobu moom doonte mu ngi Jalaalayni bi neexul xam nga li tax moo di ne badal taami wala bu xam ne xatte boppam la xamee su la neexoon fi mu dal minhu nekk da nga koy dagg bu ko defee moom mu ne fa jël xatte bi wax bi doon lim doxoon loolu mooy li ñu xam tey boo ne wa sallallahu ala sayidina muhammadin nga ne muhammadin badal la ci sayidi muhammad moom salaatu bi dëgg su la neexoon nga dindi sayidina nga ne wa sallallahu ala muhammadin wax benn sensé du ci nekk xanaa sayidina moo dikkagul badal noonu lay mel tey nag boo noon wajaalu lillahi suraka du doon dëgg waaye boo ne wajaalu lillahi jinna ku moom jinne yi mënul nekk waaye te loolu boo ne wajaalu lillahi suraka du doon dëgg yàlla moom sëri mais nag boo ne wajaalu lillahi jinna yàlla moom jinne yi dëgg la lan mooy maanaa badal bu fi jógee mu dal min hu dikk wax bi doon dëgg bu fi nekkee muy fan loolu mooy waxi lan loolu i'raab boobu kenn mënu ko xamaa xam ngeen ni moo xamu la waaw te lu baax a baax moo i'raab bi man d'accord ma ci tey d'accord ma ci yàlla ndax xaw ma ko daal li ma xamoon ci badal nekku ci daal waaw moom moo nekk ci mais nag li ma leen wax mu ngi ci ngeen seet ku baax rek ngeen seet ku baax a baax xam nga di am moo di ne aljinna mafoon mu njëkk la lillahi di mafoon mu ñaareel suraka a nekk xaal wajaaloo def nañu fas nañu aljinna jinne yi lillahi ñi ñaal yàlla suraka a mbir muñ daway bokk ak yàlla xeyoo jaamu ñoom de dañoo fas ci diggante jinne yi yàlla xeyoo jaamu waaye tey nga dindi suraka ne wajaaloo lillahi jinna ana ku koy mën a weddi kenn mënu ko weddi waa ji kenn mënu ko weddi te wax dëgg yàlla nag badal fu mu dañee mu dal min wu nekk fa wax bi xiima ba mu xamee xoon moom rek la war a amee tey boo ma ne jaa zaydun axuuka ma xam ne sur sama mbokk mi moo ñëw ak boo ma ne jaa axuuka damay xam ne sama mbokk mi moo ñëw rek loolu moo tax man pour ñu ne badal la daal xanaa ngeen seet ko daal waaw da ngeen ko seet rek bu baax a baax gis nga ko bu baax a baax gis nga ko gis nga alquran mooy dellookaay yu lépp mooy dellookaay yu lépp mooy dellookaay yu lépp kenn amul benn sikk ne aaya bi tëddee ni noonu la war a tëddee nit moo cay juum léegi-léegi rek te loolu moom doomu aadama ñu ànd waaw wajaaloo def nañu mooy fas nañu al jinne yi suraka ñu daway bokk lillahi ñaal yàlla ñoom dañoo fas ne jinne yi dañoo bokk ak yàlla ci xeyoo jaamu lillahi mën na yaay suraka di ma xool mu ñaareel mu ñu jiital su ko defee al jinne di ma xool bu jekk mooy loolu lañ fas de ñoom musrikoona yi wa xalaqahum te yàlla bind jinne yi yàlla bind jinne yi nga an moog jinne yi ñoo xem ci xeyoo jaamu loolu mooy waxi la wa xarraqoo fental nañ ñoom xéefar yi la hoo ñaal yàlla ba nii na ay doom yu góor wa banaat ak ay doom yu jigéen bi xëy rel min ci lul xam sootal ñu ngi sàkkal yàlla doom yahuudi bi naan Usayr ibnullah nasaraani bi naan Masiih ibnullah musrik bi naan almalaikatu banaatullah muy lu xam ne teguñu ko fenn lu waral loolu moo tax subhanahu tudd na ma sellam wa taala te mu kowe amma walit li nga xam ne yasifoona danañ ko mellale liñ ko mellale te mooy doom loolu ak musu reyanteeg matam liñ ko mellale te mooy soriig ak musu reyanteeg matam moom badii'u samaawaati moo de aji bind asamaani juróom-ñaar moo leen fent wal ardi ak suufi juróom-ñaar moo bind asamaani juróom-ñaar bind suufi juróom-ñaar du dafa am ku ko jiitu woon mu roy ci liggéeyam du dafa am ku ko doon giide na ko defeel nii mu topp ca kooka waaye da koo fent rek ci ñëw ak boppam moom moo def loolu de am naa yëkkoonu naka lay nekkee lëxoo de ko ñaal wala dun doom naka lay doxee kuy xam doom am naa yëkkoonu naka lay nekkee lëxoo de ko ñaal wala dun doom
na muy xamee doom walam tëkkun te nekkut lahoo di ko ñeexal saahibatun soxna te amul kum koy war a séqal wa xalaqa te bind na mu kulla shay'in lépp la lu xam ne fa baaxoo ñii ko bind ñetti tegtal la yoo xam ne danga ciy xamee jomb ak doom ci yàlla gis nga asamaan yi ak suuf yi dëkk giñ dëkk de janoom ñoom dafa tax xel duy daj ci ñoom doom benn yoon te looloo ko dëkk giñ dëkk de janoom ñoom donte ay mbindeef lañ xel du da daj ci ñoom doom benn yoon su fekkee dëkk giñ dëkk janoom ñoom mel ni sax sax na ci suñuy bët moo waral xel duy daj ci ñoom doom benn yoon man nag yàlla mi leen bind nag xam ne moom fa saxoon ba ñoo dikkat ñoom buñ jeexee moom fay sax bu dee loolu kay kóob ci la xel war a gën a bañ doom ndax du beneen ba ca topp mooy doom ci diggante ñaari way dencante ci lay xamee borom bi jomb na muy am saahiba beneen ba ca topp mooy doom nawle ka ko jur la te mbindee ak kim bind duñ nawle ñetti tegtal la yoo xamee ne borom bi tabaraka wa taala kenn waru ko tuddal doom woo mu sama borom alimun aji xam la bi kulli shay wa xalaqa bind na mu kulla shay'in lépp la lu baaxoo ñi de ko bind lañ wax nag waaye jëmmam jéeg meloon bi loolu kenn bindu ko loolu waxuñ ko de dégg nga jàngoon nañ muxassisatul munfasila ci bi ñuy jàng usool muxassis bi nga xam ne dellu teg xam bi waaye dalil xàqali yi ci lañ ko xaasalee ak bi nga xam ne hissu moo ko xaasal ak bi nga xam ne dalil samhe yi moo ko génne yëpp ba ñuy jàng muxassisat munfasila ci usool jàngoon nañu ko woo moom borom bi xalimun aji xam la mu bi kulli shay'in ci lépp la xam na lu ne de saalikum seen loolu le seen kooku le ñu wax leen allah mooy yàlla de rabbukum mooy seen borom bi leen moom de laa ilaha déet bur boo xeeyoo jaamu illaa huwa ndare moom xaaliqu kulli shay'in aji bind lépp lëf la moo bind lu ne shay u buñ ko firee mawjuud ñu ne yàlla dugg na ci lu tax nga ne moo bind boppam de moom kenn bindu ko dégg nga fa bu doohu na ngeen ko wéedal wa huwa moom borom bi wakiilun aji wattu la mu ala kulli shay'in ci lépp la lu mën a doon rek mu ngi ko maanaam mu ngi janoo ak moom xam na fay ga itam buy jëf ju baax mu ngi ko garde buy jëf ju bon mu ngi ko garde noonu la ca pas-pas yi it woo moom wakiilun aji wattu la mu ala kulli shay'in ci lépp la laa tudrikuhu du ko de jot al absaaru gis yi sama borom waxuñ ne duñ ko gis de waaye gis ko taxul nga xam xaqiiqaam de gis ko taxul nga xam xaqiiqaam de idraak mooy al ihaata xam dëgg-dëggu mbir xaqiiqa borom bi tabaraka wa taala nag benn jaam mënu koo xam dëgg la nag mën na laa wasagal nga gis ko ci anam nga xam ne moo déggoo ak yow rek ci matam gi loolu moom duñu ko weddi a jàng nañ ko ci alquran wujuhun yawma nadiratun ila rabbiha nadira te boo masabul ihtisaal yi weddi ko waaye ñun daal li ñu gëm mooy gis yàlla àllaaxira xam na woo moom borom bi nag yudriku dana mu jot al absaara gis yi waaye moom de lépp lu gis de tegee xam na xaqiiqaam loola de waaw lépp lu gis de tegee moom de xam na xaqiiqaam loola ni mu xamee xaqiiqaam gis noonu la xamee xaqiiqaam lépp lu gis de tegee woo moom borom bi allatifu mooy latif mooy ku xam masla dëgg-dëgg te man la ca yóbboo ci yomb waaw ku xam ne lu masla nëbbu ci mbir xam na ko te mën na la ca yóbboo ci yomb kooku mooy latif dégg nga xam na liy jagal sa àllaaxira mu fàggu leela ko teg la yomb ci jaamu loolu lut fu dëgg la gis nga ko bu baax a baax lii soxla la xam ne sa dund laaj na ko mu indil la ko ci anam goo xam ne doo ca sonn ci anam goo xam ne dana la jik façon yooyu ki ko mel mooy latif xam na masla bu baax a baax te mën na caa jotalee jaam ci rifku loolu mooy lut dégg bu baax ne moo ko dox alxabiiru mooy xabiir mooy koo xam ne ni mu xamee saahiri mbir yi noonu la xamee baatini mbir yi rek dara humpu ko mu ne qad jaakum dikkal na leen de
basairu ay lay yu leer naññi min rabbikum tukkee ci seen borom alquran ji Muhammad di leen jàngal ak ayaat yi muy leen wan ay lay yu leer naññi la yu xam ne ci borom bi la baxoo jëm si ci yéen pour ngeen gindeekoo ji ku ci gindeeku boppam la ko defal ku ci du mooyu boppam la ko def faman absara ku gis ayaat yooyu dal di ko gëm fali nafsi boppam la ko gisal rek mooy jël tiyaaboy gëm ga faman absara ku gis ayaat yooyu dal di gëm fali nafsi boppam la ko gisal rek ndax mooy jël tiyaaboy gis gi rek waaw waman xamiya ku gumbo nag walis ayaat yooyu dal di réer ku ko dumoyu fangalayha moom la réeram ga di war rek boppam la ko def de la mooy wàññi moom lay dal de yàlla daal ku ko ci topp yokkoo ci yàllam gi dara ku ko ci moy wàññiwoo ci yàllam gi dara wama ana déet man nag bi xafiisin ma daa ji fuuglu aleykum ci yéen yonent bi lay wax lim ñuy wax man nag du ne nag dama leen a fuuglu de seet diw sàngam nii lay defee diw sàngam nii lay defee man lii sama wàll nangam moo ware ku bëgg lu wóor doo ko sàgganee nangam wóorut baaxut ku bañ lu wóorati da nga ko teg quand même loo leen lu baax daal ak ragal loo leen lu bon loolu mooy sama mbir waaye da leen teg bët nag defee na ngeen a defee mel ni man maa leen a fay loolu man duuma ci dara mu ne wa kadhalika niñ biralee liñ tudd nii li wéy ne niñ ko biralee nu sarrifu la ñuy soppat mooy na la ñuy biralee alayaati mandarga yi niñ biralee li jiitu noonu la ñoo biralee ayaat yi tegtale ne ñun mën nañoo dekkal mën nañoo fay ndég nañ xalam li yaxtabiroo wali yaqulu ak ngir nañu wax ne darasta jàng nga dafa am ñuy jàng daarasta bu ko defee yow boo waxee lii muy xam-xam sa bokki Quraysh yi xam ne gëmuñ la man wii di leen jaral nañu ne li ngay wax nii te ahlul kitaab yi wane ne dëgg la dafa am ñu ciy dimbandikoo rek da ngay yollee ko di dem ci ñoom ñii la waxal rek nga ñëw wax naan yàlla la waxal mu ne xam naa dañ ko wax jombul man naa am loolu la ci jublu wala yaqooloo ak ngir nañ wax ne darasta yow da nga jàng dafa am daal ñoo xamanteel ci dëkk bi ñoo xam ruum lañ bàyyee ko ñuñ daal nga jaxasoo ñoo lay waxal rek boo dikkee wax ne ci yàlla nga baxoo ayaat yi jomb dañ ci wax loolu ñoom ñi nam xalat wala nu bayyinahu ak ngir nañ ko biralal li qawmin ñaal aw nit yàlla moo ne ñun gën a ñu xam waaye ñi nga xam ne ay nit lañ bu ñu indee ayaat yi ñoom dañ xam ne li ngay woote nii dëgg la bu baax a baax li ngay wax nii luñ war a sàmm la mu ne ko musrikoona yii seen sirku bi yow boo wootee rek génn nga jë ittabi na ngay topp maa li nga xam ne uhiya wax yoof na ko ilayka jëm ci yow min rabbika tukkee ci sa borom alquran ji ñu jox la nga de ko jàng topp ko ci ay santaaneem topp ko ci ay tereem li muy santaane di ko def li muy haaye di ko bax xam-xam dañ koy jëfee soo ko jëfeewul du baax ci yow xam-xam dañ koy jëfee soo ko jëfeewul du baax ci yow al ilmu zaynun bil amal la bittabahi wal amal fa man ataa fi wasfihi bil qawli wal fi'li kamal wa man na'a an fi'lihi fa huwa himaarun aw jamal yaxmilu asfaaran fala yadri li maana maa xamal noonu daal la liñ la wax yu topp ko mu bàyyee ko ci sa borom laa ilaha di buur boo xëyee jaamu illaa huwa ndare moom rek mooy ilaa waaxarit te na nga du mooyu anil musrikiina wali way bokkaale yi musrikoona yii du mooyu leen boo leen xamalee tawhiid buñ ko bañee seen bopp lañ ko bañal comme ni nga xamee ne buñ ko bëggoon seen bopp lañ ko bëggal yow boo jotalee rek da nga am tiyaa booy jotal walaw saa te bu sooboon allahu yàlla maasra ko duñu bokkaale te bokkaale gi nga gis moo sama borom dafa namul ci ñoom texe rek moo tax génne wut leen te dégg nga ñoom mënuñoo bëgg mukk tawhid ndax yàlla jëmale wut leen te
munuñ caa jëm wa maa ja'alnaaka defu ñu la nag xafiisan nga daa ji fuuglu alayhim ci ñoom yow nag boo wootee rek wàcc nga ca waaye dul ne fañ la fi teg pour ngay xool nit ñi seeni jëf mel ni yow yaa leen a fay du loolu wa maa ja'alnaaka defu ñu la xafiisan nga daa ji fuuglu alayhim ci ñoom wa maa anta te déet yow bi wakiilin nga de ku ñu wakiil alayhim ci ñoom dur dañ laa wax ne ñii buñ defut diggaale koog ñoom man naa am booba bañ santaane wut jihaad la waaye biñ santaane jihaad kay mbiri demeetul noonu xam nga yonent bi ni muy waxee waa Quraysh toujours rek da leen wan jaamu xërëm nim doadee dara noonu te wax dëgg kuy lay bi jaamukatu xërëm loolu nga koy wax saxaaba yi ànd ak moom itam loolu la ñuy wax seeni bokk dañoo dem ba ca kanam nag waa Quraysh dal dem mer ci ŋàññi gi ñoo ŋàññi seen yàlla yi wax yonent bi ne ko sa gaay yi li ñuy wax suñu yàlla yi soo ko baxut ñun dañ xaseyaat sa yàlla yi ñenn ñu ne déedéet Abu Taalib mi nga xam ne mooy bàyyi toxu yonent bi te doxoon diggante moo noon yi mënuñu àgg ci moom benn jamono bi màggatee lool feebar bi nga xam ne ci la faatoo waa Quraysh dañoo wax ne Muhammad mi naka jekk Abu Taalib mu ngi dox suñ diggante ak moom bu fi Abu Taalib bàyyee ko ñu rey ko nag dañ naan dañoo gannaaw Abu Taalib kon nañ waxtaan ak Abu Taalib mu wax ci moom liñ nettali gaa ñi dem ci moom na ko nanga wax ak Muhammad suñu yàlla yi muy dal mu bàyyi ko li muy wax neexuñu ba mu waxee ba pare mu xoolu yonent bi mu dikkee mu ne ko ñi yow lañ soxla woon mu ne ko lu ñuy dox gaa ñi dellu ca lañ waxoon ne moom daal bu noppee ci suñu yàlla ji man nañ koo baxee yàllam duñ waxati yàllam ji dara waaye bu dalee ci suñu yàlla ji ñun dañ ŋàññi yàlla Abu Taalib na ko loolu lañu waxate nga baleen ci liñ nekk ñi bala ci li nga nekk yonent bi ne man de benn baat képp daal su fekkee nangul nañ ma ko liñ bëgg daa ko def benn baat képp nag laa wax bu ñu ko nangoo rek liñ bëgg daa ko def jàmm dana def ñooy ñu ne dañ ko nangu luy baat bi mu ne da ngeen a wax laa ilaha illallahu mu ne ñoom loolu duñ ko wax mukk loolu duñ ko wax ñoom mukk mu wax bàyyi taxam bi ne ko nag baatu mooy bii nag mënuma cee ànd ak ñoom su ko defee alquran wax ne ñoom seen xërëm yi bu leen jullit ñi de xas dafay waral ñi xas yàlla ndax ni seen xam-xam ci yàlla toll tax na ñu ñeme koy xas liñ cee déggee mooy al amru bil maarufi bu nar a jur lu gën a bon jarut def am na yu anil munkari bu nar a jur lu gën a bon jarut def loolu lañ ciy déggee maanaam wala tasubboo ba leen di ŋàññi alladina ñi nga xam ne yan hoona ñu ngi jaamu xërëm yi min dooni laa bàyyi borom bi xërëm yooyu ñii jaamu wacc yàlla ba leen nekkate daqas seen xërëm yi fa yasubboo saw suuf ñu ŋàññi allah yàlla xad wan ci jàggati bi xëyri xel min ci lu xam ndax ni ñu réere yàlla dana tax bu ngeen ŋàññee seen xërëm yi ñoom dañ ñemee ŋàññi yàlla kon ba leen waxat seen xërëm yi dara kon annahyu anil munkari bu nar a jur lu gën a bon dañ koy bax loolu rek mooy wax bi mu ne kadhalika ni ñu rafetalee ñii seen jaamu xërëm gi ni leen ko rafetalee ñu hóolu ko sa yen naa la ñu rafetal li kulli ummatin ñaal bépp xeet xamalahum seen jëf ñoo gis rek lañ nekk sama borom moo ko def muy rafet ci seeni bët bu dee njub sama borom moo leen warsagal ñu gis dëgg muy dëgg ñu ne ca rek subaa niñ ko gisee fii ci àddina bu àllaaxira noonu lañ koy gisee rek su
su fekkee ne itam njubadi la borom bi moo leen xañ tawfiix gisuñ neen muy neen ñi daldi ko topp mu rafet ak ñoom bu àllaaxira la neen dexoon loolu lay doo rek du rafet bu àllaaxira la neen doxoon loolu rek lay doo du rafet mu ne koo gis lam nekk rek muy gëm-gëmam xamal yàlla ko ca teg moo ko ca baax kon da ngay woote rek te ngay xem fi nga xam ne soo ko rombee dafa yàq summa ila rabbihim topp jëm na ci seen borom ñoom ñi marjahum seen delluwaay ëllëg ñoom ñëpp ci àllaaxira la ñuy dellu fa yunabbihum borom bi xamal leen bi ma kaanu ci lañ nekkoon yaamaluuna di ko jëf te dajeeg yàlla bu xamee kenn ku nekk dañ ko wan lam doon liggéey jox ko fay ak liggéeyam ñoom dañoo dikk ci yonent bi xam ay kéemaan yu ñu wax ne bu leen ci wanee dara ñoom dañ ko gëm comme dañu safaar bu leen ko defalee wurus wala xam nit ku deewoon mu dekkal kooka ne leen yonente la kon ñoom dañ ko mën a gëm wala boog leneen tudd nañ ay mbir wane ne buy xam dañ gëm sahaaba yi bëgg guñ bëgg ñooñu gëm ñu wax yonente bi ne ko kon wan leen ko mu dem ba hittewoo ñaan ko jibril ne ko man naa xam waaye bu xamee te gëmuñ dañ leen a xalak ci sasi de aya di ñu wax nii man nay xam de waaye bu xamee te gëmuñ dañ leen a xalak ci sasi de moom lay wax seen ayaat yooyu ñii sàkku ak sahaaba yi foogoon ne ayaat yooyu bu dikkee ñoom dañ gëm bañ bëgg yonent bi wane ko walaa ne waa qasamoo giñ nañ de ñoom kufaar makkata yi billahi ci yàlla jeeda aymaanihim dëgg seen giñ nañ kem seen talayu ngiñ ne la in jaaduhum bu leen dikkalee ayatun ab aya ci ayaat yi ñuy sàkku ni ki dekkal ku dee mu wan leen ne kii li muy woote dëgg la ni ki def daju safaa muy wurus ne loolu bu xamee la yuminun na danañu gëm bi ci ayaat boobu aya booba kon dañ dëgg ci loolu ñi gëm li aya bi wane te mooy dëggu xoote yonent bi loolu lañ giñ de xul wax leen ne ñii sàkkoo aya naan boo leen ko wanee dañ la gëm wax leen ne innamal ayatu ayat yi li ngeen a sàkku nii indallahi nekk na fa yàlla duut maa koo xamee yàlla koo xamee heure bu ko neexee la koy wàcce ci fu ko neex la koy wàcce man daal waade mooy sama mbir mu teg ci ne wama ana lan yuseerukum moo leen di xamal ne fa ngeen a gëm bu aya di ñëwoon yéen lay ngeen aya mën nay ñëw da digée ne da ngeen gëm kan moo leen wax ne bu dikkee da ngeen am saa sa gëm su fekkee kum bi da nga ko jëmale ci kufaar yi noonu lay demee wama ana lan yuseerukum moo leen di xamal ne ñooñ fa ñoo gëm yéen sahaaba yi bëgg yonent bi indi aya ndeg bëgg ñu ne gëm ana kan moo leen wax ne aya fay tax ñuñ gëm su fekkee da ngay jàngee inna kon ma yuseerukum ci la wax behem inna isa jaat la yuminuun da wax ak boppam dafa am ñoo noonu la ñuy jàng waaye defe naa ñun annaha la ñuy jàng de ndax du annaha la ñuy jàng wama ana lan yuseerukum moo leen de xamal ne annaha naka ayaat yooyu isa jaaduhum bu leen dikkalee danañ gëm wala la yominoon duñ gëm yominu aw la yominoon yéen lu ngeen xam ci dikk ayaat yooyu ndax dafay tax ñoom ñu gëm wala duñ gëm wama ana lan yuseerukum moo leen de xamal ne annaha naka ayaat yooyu isa jaat bu dikkee ñoom dañ gëm wala yominoon duñ gëm yominoon aw la yominoon lu ngeen ci xam xamu leen ci dara waaw ñu ngi koo laaj de man naa xam de waaye ñoom ñu koo laaj donte ñu ngi diggee ne bu ñëwoon dañ ko gëm warul bu ñëwoon dañ ko gëm yéen ñi bëgg ñi def ko ndég bëgg xéefari gëm warul leen bu xamoon it xéefari dañ gëmam de borom bi ne wanu qallibu danañu jàllar bi afidatahum seeni xel wa absaarahum ak seeni gis kama lam yoominoo
ni nga xamee ne gëmuñu woon bii ci li yàlla wàcce awala marratin ci yoon bu njëkk moom daal melokaan wi ne ci ñoom nii ba tax liñ gis mu leer gëmuñ ko suñ leen joxoon ay bi ñoo sàkku it melokaan woowu moo leen koo teree gëm waaw fekk nga xam ne yàlla ngi namm ci ñoom texeaat yi du ñam fu ñuy jaar ba texe loolu mënta nekk waaw melokaan wi ne ci ñoom nii ba tax li wàcc ni ànd ay barahin yu leer gëmuñu ko ay bi ñuy laaj bu ñëwoon ci ñoom fekk fi melokaan wi duñ gëm ñu ñoo leen wëlbati gëmuñu waaw loolu moo ci nekk wa nuqallibu danañu jàllar bi afidatahum seeni xel wa absaarahum ak seeni gis kama lam yuminu ni nga xamee ne gëmuñu bii ci li wàcc ci li yàlla wàcce awwala marratin ci yoon wu njëkk wana yeddaali wax na ci zahabul ibris mu ne da nga xam bu baax ne xol ci loxo yàlla nekk moo koy jàllarbee lu ko neex mu ne kon lu fade la nit ki bu jullee muy jàng allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinika mu ne lu fade la mu ne heure boo jullee nga wax ko ñetti yoon ci gannaaw boo jàngee rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab mu ne loolu lu fade la xam mu ne wa nuqallibu afidatahum bi da nga ci xamee ne xol bu ko yàlla xawale rek fa lay xaw kon dee ko ñaan mu saxalal la sa xol bi ci diina wax na ko de wax na ko gis naa ko foofu dégg nga wa nadaruhum danañ leen bàyyi yaxmahoona ñuy gëlëm mooy ñuy dengi dengi fii tuyaanihim ci seen ak beew ñoom daa réer nañ texeyaadi lañ namm ci ñoom tamax tamax ji ñu nekkee te lañ leen a barek ba ñoo daanoo ci kàmb ga noonu rek la tamax tamax ji ñu nekkee mu leen a bayee rek bañ ne mëlëb ci kàmb ga loolu mooy am rek de mu ne